oddu la benn bi tënj la beneen bi solal la beneen bi takk benn bi sa bopp beneen bi ñu muur ko te loolu jigéen ñëpp kuy muuroo ku dul muuru noonu lañ lay robe boo génnee àdduna jël muuraay boo xam dañ koy ñaw fii ci kanam dara du feeñ daal di la koy muur ba mu wàcc door a jël sër bu mag bi nag laxas la ko ne yàlla sa jaam bu jigéen baa ngi nii santoon nga ko muuru de mi ngi ko daan def ci àdduna bu boobaa alhamdulilah waaye nag bu fekkee daawoo ko def ne yàlla sa jaam bu jigéen baa ngi nii santoon nga ko muuru waaye dafa lànkoon bañ koo def tey nag defal nañ ko ko par force jébbal la ko yow rek ci biir bàmmeel ak sa borom lan moo ko fi jar àdduna bii nga xam ne dafay jeex ak a tuuti ñun ñëpp dañoo yaakaar ni dinañ am fan yu gudd te fekk ni ñu bari si ñun suñuy càngaay ngi ñuy jaay ci marché bi àdduna dafa nekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dafa mel ni laafu yoo ndax ñàkk solo ak a ñàkk solo kon lan moo fi jar bañal borom bi subhanahu wa taala ay ndigalam lu ko fi jar nga gis jigéen ñoo xam ne pour ñu julli problème la mais ku dul julli nooy defaree société te xam ngeen ni képp koo xam ne doo julli yaag yéeféere yam am na sax ñoo xam dañ ni borom xam-xam yoo xam dañ ni boo toogee ñetti fan tuuboo sa deret dagan na war nañ laa rey te soo deewee waruñu laa sang ci jàkka ji waruñu la faa jullee parce que daawoo julli te ku dul julli nekkoo jullit te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ëllëg yowmal xiyaam booy dekki Firawna ngay àndal ak Haamaana ak Qaaruun ñi gën a bon ci li yàlla bind ñooñu ngay dekkee ndoon am na jigéen ñoo xam ni dañ koy def dañuy bañ a julli ndax lan ñàkk a xam ndax ku xam li si julli doo ko bañ a def danga koy def ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li nga xamante ni moom la ñuy njëkk a régler jaam bi bu génnee àdduna yowmal xiyaam mooy julli su baaxee ay mbiram yëpp baax na su bonee ay mbiram bon na parce que dañ naan yàlla lim la digal ginnaaw ba nga nee jullit nga ne def shahadat an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah li ci tegu taxawal julli kon ndegam benn boobu mooy deuxième ponk ci islam soo ko def li ci des moom kenn du ko xool soo saraxee du jariñ soo toppatoo woon sa borom kër ba di ko boot dootul jariñ soo fekkente ne dangay dem màkk ay ati at dootul jariñ parce que lan doo julli te loolu li tax jigéen ji di ko def léeg-léeg ñàkk xam te xam ngeen ni julli li ci gën a neex mooy li ci yàlla wax inna solata tanha anil fahshai wal munkar gis nga julli soo koy def ni ko yàlla sante di ko def ca waxtu ba di ko def dañ la ko sante yow dootoo ñimee def lu bon dootoo ñimee def lu ñaaw dootoo bokkaale ak yàlla te xam nga ne yàlla day baale lépp ba mu des bokkaale ndax boo taxawee sa kanamu borom ne ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla yow rek laay jaamu yow rek laay sàkku ndimbal dootoo jaamu ci kaw suuf ku dul yàlla dootoo soxla ndimbal